Birama na nga def. sant ba alhamdulilah. Oumar Sow la. Omar Sow Fuladu waaw. waaw maa ngi lay ziar baax da ñaanal yàlla. maa ngi la koy delloo. dina ba sant yàlla julli si yéen bi sallallahu alayhi wa sallam di ñaanal sama ñaari waajur yàlla yërëm te yeexe ñu. ba li may waxtaane mooy affaire mbas mi tuuti. Birama mbas mi moo wax dëgg yàlla mesure xaw ma kii barrière yi booy jëluñu ko foofu mbas mi jóge na fii mbas mi jógewul fii de. xoolal tey rek ñun tey actuellement tey au niveau de Fuladu Kolda fii y' a 3 cas positifs damay jaaxal population bi xew yi ak ziar yi may dégg laala ñi koy waxtaane partout xam nga ne mas bàyyi fii waxuñu la ñuy dem Mumbai di noos di def naka sudul noonu mën nañ def ay wàccee kaamil ay ñaan mais kantaam Mumbai ay xew yi may dégg actuellement fii laala man de tiit naa si trop nañu gën a góorgóorlu vraiment si mesure barrière lu dem si élection yi locales yi. C'est très normal ñu reporté ko puisque actuellement nii laa la wax réew mi actuellement fu mu toll nii laa la avec ndax bu ñu jéggi nii laa la wax amaguñu xaalis pour ñu mën a organiser actuellement yi léegi dëgg waxtaan dëgg ci la bokk instant nii laa la Sénégal pareegul pour organiser élection municipale war nañ ko yóbbu fin d'année bi loolu mu c'est possible puisque toujours il faut fàttali nit ñi élection balaa muy am juróom benn weer liste bi dañ ko ubbiwaat koo xam ne da doon woote fii ci Kolda war a bëgg a kii dañ affecté la yow léegi yaa ngi daan sa doole fale côté Matam yow pour nga mën a changer ci sa filiation de vote loolu nag bu kiyee nag defe naa opposition ak pouvoir ak société civile ak les soi-disant les non alignés ñoom ñëpp defe naa dinañ toog ñu waxtaan ñu d'accord ci principe d'accord ci ay kaddu dak boo xam ne convenable na nañ ko def vraiment ci fin d'année bi au plus tard décembre wala janvier 2022 waaw loolu laa ñaan son excellence El Hadj Macky Sall président tous les Sénégalais na waxtaan ak yëpp puisque réew mi ñun ñëpp ko sekk pouvoir parti à l'opposition ñun ñëpp ñu bokk réew mi Sénégal daa jàmm moo fi yàlla defal la jàmm jërëjëf. jërëjëf Omar Sow ca Fuladu ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98. di ko way mënatuma wéet te xel mi du dem ci moom mënatuma julli te duma ñaan jàpp naa dootuma bàyyee salaamaaleykum. allo salaamaaleykum. maaleykum salaam. allo. waaw si Birama. waaw. waaw kii de Lomfor la ci Kaolack. Lomfor Kaolack waaw. waaw ñu ngi lay ziar la ñaanal jàmm xaal bi bëri. amiin ñoo ngi la koy delloo yow itam. di ñaan suñu borom boole ñu def ñu ñëpp. waaw di wax ne ginnaaw mbas mi moom la ñuy wax fi mu toll nii. waaw. nañ bàyyi xel ne moom bu fi mbas mi jàllee it yeneen feebar yi fi nekkoon la jël ñu witt mi ngi fi moom. yooyu it niñ defee fulla ci mbas mi nañ ko defee fulla ci yeneen feebar yooyu. te buñ bëggee feebar faju yomb ci Sénégal bu ñu bëggee lu ñu wax ñu gëm leen ci affaire santé. nañ fexe ba feebar faju yomb Birama. bi ko ñaaral mooy affaire élection locale yi ñu wax nii. calendrier électoral dañ ko war di respecté ndax élection locale politiciens yi moomuñu ko. ak lu mën a xew li leen ñor ñu ngi koy def bu ñu bëggee campagne seen campagne déguisée yooyu ñu def noonu ñu ngi koy def ci biir muy pouvoir wala mu opposition. ñun askan wi nga xam ne ñun ñooy dem rang pour woote changer suñu localité yi. ñun nañ respecté loolu bu ñu bëggee ñoom ñu respecté leen ñoom autorités yi parce que Guinée def na élection Côte d'Ivoire def ko Amérique def élection ñooñu ñëpp def élection te ñooñu mbas ni ñuy wax la ñuy wax kon buñu taafantaloo mbas xam nga luy dëgg mooy viol bi gën a garaaw mooy viol droit yi sénégalais ak ak sénégalais seen yelleef ñun benn waxtu lañ am bu ñu war a changé suñu loolu bu ñu koy rendre rana daal kañ la fiy jógee en tout cas Birama ñu ngi ñaan suñu borom jubal ñu daal ma ñu nji di jub waaye daal seen xel néew ci ñun jërëjëf jërëjëf Lomfor foofee ca Kaolack ñu daal di jël ci 88 lay doon 628 98 98 biti réew 33 841 22 33 salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah. sëñ bi noo tudd ak fooy wootee. Alaaji Xaas Mbay laa tudd dëkk fii ci Mbàkke Bool. Alaaji Xaas waaw.
yàlla nañu yàlla defal jàmm te defal ñu ko. di ñaanal Adja Sow Dieng ak El Hadj Boy Diaw. Birama. waaw. xam nga mbas mi moom li ma ciy wax su ne bu doon Sénégal dong la xew. ñu mën nañoo wax waaye mbas mi àdduna sépp la accaparé àdduna sépp la lëmbe mais ñun Sénégal problème bi ñu gën a am bu li comme ni ko olof yi waxee bu mbas mi jàllee dañoo am beneen problème bu am ci ñun suñu biir mooy problème mu iñaan ak ñàkk yéenante jàmm. gis nga ay président ay maire rek yëpp am na solo mais pour solo mooy ñun ñu yéenante jàmm ñun Sénégalais yi suñu bopp ñun ñoo am défaut ñun ñoo am sikk ci ñenn ñi ma ko sañ a wax. parce que nit kenn ku ci ne mbub moo sol jotu la bul ko sol diw parce que damay wax ne nit ki mënut a ragal ku mu mës a gis nit ki mënut a ragal ku mu xamul xam nga ay mais na élection locale ak ay nan prison yeeg nan def nangam ak yooyu yëpp am na solo waaye jub tey jubal moo solo réew lu président ba jub ak lu njiit la jub population ba jub da cee ëpp solo nit ñi ngeen xalaat seen bopp defaraat seen i toogaay nit ñi xamante nañ ci bët xamante nañ ci wax xamante nañ ci jëf li may wax toujours nag man sama waxu dem mooy sama waxu tey man nit laa koo xam ne dama ne kaani laa dañ may toog mais kenn du ma tuufu nit ku nekk nag li may wax ku ne li ngay natt rek sol xool ko sa bopp su dee dañuy jox crédit xool ko sa bopp bu dee dañuy liggéey di jënd crédit xool ko sa bopp bu dee dañoo jub xool ko sa bopp bu dee dañoo dëng xool ko sa bopp nit nag yàlla moo dogal ne président bii fi nekk bilan moom benn bilan rek doy na sëkk jàppale ko muy Casamance pont bi mu def Casamance doy na sëkk bilan jëlal naa nag autoroute à péage bi jëlal naa yeneen ak yéen jël naa dëkk yi al monde réel bi kenn jàmbatul courant wala nga jàmbat aw yoon woo kii mais daañu dañu suuf ñii di ngal-ngali di wax nii ñaata at lan def ci réew mi fukki at ak nangam jafe-jafe yi fi nekk it seen ko ba woon tey ku mu neex nga yor saw lam mi nekk di mel di ngal-ngali mais li muy def moom lu leer naññi la ku mu neex na nga yor saw lam min di wax ay nangam ak ki nangam lamb moom wax yóbbante galgal du ko daan da ngay dem bëre asaka moom mënut a ñàkk ba ñu génn élection locale bu amoon la ma la waxoon dem bindal nga denc wala ngeen aar sëri ko asaka dong la ñu mën a am 512 nangam commune 500 yëpp dina ko jël nangam ak nangam kon bàyyi seen coow li te dem liggéey dem jaamu yàlla salaamaaleykum wa rahmatulah. jërëjëf El Hadj Xaas Mbaye ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98. allo. salaamaaleykum. salaamaaleykum. waaleykum salaam. Birama. ci sooy bu Sow la Pikine. Sow waaw sooy bu waaw. ñu ngi leen di ziar bu baax waaye. allo ziar. waaw di wax ci mbiru mbas mi rek ñu góorgóorlu ci. ginnaaw léegi leen mesures barrières yi. ku ne sama bopp nga. ku nekk nag sàmmal sa bopp sàmm sa njaboot. nguur gi kat jaaram wàcc na. ci ciy topp nag élection locale yi moom. ginnaaw ñoom ñëpp ci déggoo. ci nañ ko reporté. ci date rek ñu déggoowul. te date bi ni ku ci nekk ni nga waxee yaakaar naa ni ñaari weer ni séparé wala ñetti weer. ñun ci góorgóorlu tenir ko mu jeex. ci seeti leneen. moo gën nekk ci bay di bayaat rek. nan la waxoon démb rek ñun loolu la ñuy waxaat tey. élection yi bu nekkoon tey benn bokk yaakaar remporté ko. sax def nañ fi loo xamante ni si rek fu ñu tàllale laajaat rek. président Macky Sall ak ñi mu ànd rek gënaan ko joxaat. kon nag nanu bàyyi wax yu ñaaw yi yéenante jàmm kon ni ko Boy Diaw moom waxee ñu xam ni réew mi ñoo ko bokk amuñu dul réew mi te ñuy wax jàmm. am réew kon boo ci nekkee da ngay tey ñaan jàmm njëkk ci jàmm mujj ndax ñun moo ñu jib ñu xamuñu loo xam naka su dul noonu la nañuy wax jàmm ndax la noonu yi dëkkandoo ñun Sénégalais ñu nekk fépp ci Afrique nekk fépp ci àddina bi nañuy wax jàmm ñi fi nekk ñu yaatal leen bu bëggee ñu yaatal ñu fi leen dëkk ndax bari ci démb kat am na lu xew ci sous-région foo xam ni attaqué nañ suñuy doomi réew yàq seeni matériel te lépp rek nga ko indi mooy yenn wax yi kon nag nañuy ñaan jàmm di wax jàmm bu ko defee dinañ mën a nekk fépp ñu ne dañuy dugg ci sous-région bi fu nañu fay dem gis nañ dafa Sénégalais yi nekk am jom nekk fay liggéey lépp dana leen a yaatal kon nag ñun nañu yaatal ñi nga xam ne ñoo nekk suñu biir bu ko defee jàmmam ci réew mi ñun jàmm la soxla sax dañuy génn ci yeneen réew di fa dem xam nan la fa xew xam na ngeen def jàmm rek man jàmm rek laay woote asalaamaaleykum. jërëjëf sooy bu Sow ca Pikine ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98 salaamaaleykum. maaleykum salaam. Alaaji Birama. waaw. kii Alaaji Xaaye Gueye la. Alaaji Xaaye waaw. maa ngi lay ziar di ziar waa Sud FM yëpp. ñëpp a ngi lay di nuyu waa Daaru Gueye Ngéen Làkk ak Sanju Siin ak waa Tegere ak waa Dañtaani mbirum mbas mi del moom maa ngi waxaat nit ñi rek ni état moom def na li mu man ndax corona dugg na ci réew mi ak mu téye économie bi téye wér-gu-yaram téye lépp waaye képp ko xam corona dal na la fi lépp lu la ci war donte piqûre ba gën a ndaw état bi moo ko jël en charge di la faj defal ay centre respiratoire yu bari ci réew mi defal ay docteur
ñuy faj nit ñi kenn mos cee fay lañ jënd ci benn Sénégal wala jënd ci benn doom dem na ba nga xam ne ngi bëgg a laal économie réew mi nag mu yëkkati lever barrières yi nit ñi mën a delluwaat ci liggéey bi dund ak mbas mi comme bu ñu ko dund nag kenn ko sama ko bopp nga na nga fexe ba di rester distance yi ak takk sa masque mbirum élection locale yi nag daax geeg daaxaat yi neexul kenn waaye nag la situation oblige parce que réewum dañ koy péncoo waaye des ko pàccoo te loolu la président Macky Sall xam moo tax mu woote ñëpp neen kaay lu ñu péncoo ko ñëpp ñëw ñi ci ëpp ñëw ñu d'accord ni dañ koy àndale ndax ci loi yi CEDEAO bi kenn warul def élection 6 mois te bu liste yi ñi war a bind ndax wax naa ko démb rek bu la neexee tey nga watee ngaay mexe boo léegi nga watee Mbadakhoune élection bii ñëw nga watee Mbadakhoune ndax sax am nga droit changé jóge ci commune bi dem ci commune bee te loolu ubbi liste yi moo tax nga def ko comme ubbi liste yi tax ñu def ko nag mënoo xëy woote élection loolu bokk ni luy tax ñu àndale ko waaye président Macky Sall moom élection yi bu doon subaa réew mi joxaat ko confiance ndax day liggéey nekku fi rek di yaataa yumbe wala muy leyaar mi moom dafay dekk di liggéey xool askan wi liñ soxla mu koy def loolu la président Macky Sall def ndax fu ndox manqué jëm na koo def fu yàqu mu jëm ko defaraat di respecté nit ñi di wax ak ñoom dox ci liñ bëgg te réew mi bari nañu fi manqué yoo xam bi ñu ñëwee manquétul te lépp loo gis ci baax ci réew mi président Macky Sall bokk nañ ñoo ko fa def kooku nag bu laajee atam réew wala nga laaj commune ñàkk fa teewal bu ñu ko laajee dañ ko jox loolu mooy li ma gëm te loolu mooy li Sénégal yi def incha allah te loolu lañ gëm wasalaam ba suba ak jàmm. jërëjëf El Hadj Khaya Gueye Thiaroye-sur-Mer ñu daal di jël keneen ci ligne bi 88 lay doon 628 98 98. allo salaamaaleykum. waaleykum salaam. sëriñ bi ñu ngi woote fi biti réew bëggoon naa ci suñu xalaat ci affaire bi. noo tudd. kii de talaatay ndeer lañ koy wax léegi talaatay jàmm la. talaatay ndeer waaw. waaw léegi li ma bëgg a wax Birama moo ngi jëm ci élection yi ñu war a rapporté waat beneen moment man dama gis ne alors amul benn raison bu war a tax ñu changer date bi. c'est parce que ñoom bu fekkee problème mu temps la ñuy wax dañuy wax ne ñoom élection yi bu ñu ko jóboo ba de février 2022 dinañu mën a voter donc bu ñu jëlee avril ba octobre dafay nekk 7 mois mais 7 mois bi bu fekkee gars yi 12 heures de temps la ñuy liggéey par jour bu gars yi jëlaatee 4 heures de temps heure supplémentaire muy extra ñu def ko fois 30 jours day jox gars yi 840 heures 840 heures bu gars yi jëlee 720 heures yi rek 720 heures yi mooy 2 mois yi dañuy nekk ci biir octobre avril ba octobre daf ñuy jox 10 mois kon kay novembre décembre war nañ ci voter loolu du problème mu timing bi parce que fu ñu jëlee experts yooyu mun nañu recruter waat yeneen expert jox leen ay heures supplémentaires mu nekk ay équipe affaire bi du problème mu nu mu tuddati du problème personnel c'est que problème volonté moo bëgg a taxaw foofu mais du problème mu heure bi mun nañ ko yokk dañuy yokk heure de travail dem liggéey ak liggéey yi du benn ñun lu ñu bëgg mooy sénégalais daal bu dee assemblée nationale Macky Sall nag lay dem alors gars yi dinañ ko yóbbu 2023 sax mais nag ñun dañoo préféré jël suñu assemblée nationale mbedd mi waaw comme ni ñu wàccee woon ci sedd bi gars yi partout au Sénégal il faut ñu respecter sénégalais yi calendrier bi il faut ñu respecter ko nit ñi tànn ki ñu bugg a tànn mu diriger leen calcul politique day jeex député yi ñun dinañ ko jëlee député warul am oto gis nga dëkk yi ñu nekk lu nekk ngi ci réew mi mais xoolal ministre sax amul oto fii da koy jëndal sa bopp député ti gagne 2 millions le mois mais 50 yi à 120 millions mu jëndal sa bopp oto lan moo tax sénégalais yi di la jox oto ma ne noos gu métti gi bàyyi leen ko nañu jëlee fii gars yi ñu teg dëgg gars yi jàng gars yi liggéey mais xale yu jàngul defuñu dara gars yi jàng foofu ñu ngi foofu liggéeyuñu ñu ngi ci administration bi di fayee mais toute façon daal mooy temps bi moom du problème mu timing nañu yokk heure supplémentaire 4 heures par jour dinañ voté dinañ am 840 heures fii ak octobre loolu la ñu bëgg Macky Sall bu ma daal élection yi de wala boog nañu dem suñu assemblée nationale mbedd mi rek wàcc pare nañu jërëjëf. jërëjëf talaata ndeer woote ca biti réew ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98 salaamaaleykum. allo salaamaaleykum. aleykum salaam. sëñ bi noo tudd ak fay woote. waaw sëñ Birama na nga def. sant bu baax alhamdulilah. waaw yaa ngi si jàmm. maa ngi sant yow nag. waaw maa ngi woote Tivaouane Peulh. ka waaw. waaw ñu ngi leen di nuyu. leen sant leen gërëm. ñoo ngi lay fay. di rafetlu émission bi. waaw jërëjëf. di ñaanal yàlla mbas mi aussi yàlla teg ñu coono yi ñu ciy daj yëpp. metti na comme levé nañu kii yëpp nit ñi aussi nañu bàyyi seen xel ne wér-gu-yaram ku nekk sa bopp yaa koy aaral sa bopp. toppatoo ko sa bopp. loolu moo ci nekk ñun ñëpp ñu bàyyi xel juróom waaye nag ci wàllu élection yi ñuy randal di ko randalaat. ñu wax ko ñu ñàkk ko wax ñàkk a jekk nguur gu donc moo ko waral. dafa
mooy li waa ji wax léegi rek réew mi dina dem foo xam ne par force di leen jox nit ñi seen réew alal bi ne ci réew mi nañ ko séddale doomu réew mi ku leen gis ci boppam mais jël benn alal def accaparé ko ñëpp ñu war koo bokk ñu def ci benn ruq rek naan diw moo am droit joxe datu élection déedéet président dañ ko fol dañ koy fol dañoo jël respecté woon datu élection ñu voté mu gagné moo mel ne respecté suñu calendrier national loolu mooy aduna loolu rek mooy kii bi essentiel mooy bu ñu waree fol nañ fol ku ñu fol nga xam ne yaa folu nga jiite li nga war a jiite bu jeexee nga xam ne jeex na keneen ñëw mais day yàgg rek mais réew mi fi mu fi réew fi ñuy ñëpp bëgg fi ñuy ëpp waxuma ñëpp de ñuy ëpp li ñu bëgg fa la réew mi jëm mu neex mu naqari soit nag ñu neexal ko soit ñu naqari ko mais fa la nit ñi jëm nañu jaarale lépp mais xam nga dafa neex ñu ne la ñun ñëpp nañ jaar ci yoon te nañ ñëpp jaar ci yoon mooy respecté calendrier ñu voté ku ñu gagné nga gagné ku ñu gagné nga dem liggéey nga jégal ñu jërëjëf. jërëjëf ka woote foofee ca Tivaouane Peulh ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98 asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulah. Laaj Birame. waaw. Adama Dieng de moo lay nuyu fii Touba Mbacke. Adama Dieng waaw. ñu ngi lay ziar la ñaanal jàmm. delloo ziar. ñaan sunu kàddu fekk ñëpp ci jàmm di nuyu nag sunu mbokk kajoor yëpp di wax ni na mu ne yéen. la jox nuyu waa dara ak jàpp ak waa Njax ak Kër Naaw Gueye. doo ko limbaaka ak waa suñu yëpp. Birame man de ci wàllu mbas mi rek am de vraiment di gën a ñaax Sénégalais rek ñu gën a ànd ak responsabilité ndax feebar mi ngi fi ba nëgën vraiment di jaajëfal nag état bi Sénégal wax dëgg yàlla ndax malgré mbas mi waaye président Macky Sall mën na ni lu bëree bëri loo xamante ni ñu ngi ko xaar matale na ko muy feebar bi ni mu sonalee àddina bi stabilité réew mi kenn ku ne xam ne réew mi am na stabilité rënguñu gaz rënguñu courant rënguñu ay coupure courant ay xëy kapaj te la yaakaar naa ne bokk na ci li nga xamante ni mooy genn wàll économie réew mi kon nag ni nguur gi seeree loolu ci mbas mi wax dëgg yàlla loolu faaw ñu jaajëfal ko ci bu loolu jàllee nag muy ci wàllu élection locale yi yooyu jàpp naa ne nag bépp élection bu ñu gis rek faaw ñu di ko waxtaanee ndax président bi mu dikkee moom day koo xamante ni dafa gëm consensus moo tax ci wàllu dialogue national bi bu dikkee ñu toog di ko waxtaanee bu ñu xalaatee nag wax na foote ndax situation réew mi toll jàpp naa ne loolu war nañ ci mën a jubóo ndax ni ma déggee waxtaan bi xam naa ni leen war a la du bëri waaye li ma gëm ba gëm ko daal mooy bu élection doon subat gëm na ne suñu bokk yaakaar moom mooy ci bénéficié wu ndax xam naa ni lépp ci Sénégal yëpp moom moo koy contrôlé bu maire yëpp mel ni Moussa Fassila daal maire Niakhène ni ma gëmee ni bu élection amante boobu moom mu gagné commune bu Niakhène loolu laa gëmee ni bu élection amante rek kon état bi moom mooy ki ci bénéficié wu kon ñi nga xam ne dañoo jël occasion ci ay antenne di wax naan état bi dafa jékkul moo tax muy dàq élection yi dama gëmul ni xamuñu dëgg-dëgg lan moo xew li ma gëm ba gëm ko daal mooy nañu ànd ak daal rek nga xam ne élection yi moom xaalis lay jël bu ñu ko mënee couplé moom élection législative yaakaar naa ci lay teg te njiitu réew mi nag lépp lu mën pour économiser xaalis réew mi dina ko def ndax réew mi dafa yëpp dafa ci ay jafe jërëjëf Adama Dieng ñu daal 1898 salaamaaleykum biti réew 33 841 22 33 ñu àddu ci lu jëm ci wàllu pour mbas mi ak élection locale yi ñu daal di toxal asalaamaaleykum. allo. salaamaaleykum. maaleykum salaam. sëñ bi noo tudd ak fooy wootee. maa ngi tudd Fodé. di wootee fan. bon maa ngi ni ci yoon bi nag tollu côté Sangalkam. waaw acca bisimilah. waaw dama doon déglu émission bi daanaka mosuma dugg ci rajo. wër see sant sama xalaat. acca yow la ñu teewlu Fodé. waaw di nuyu ñëpp nag di ñaanal ñëpp. leen gërëm tamit ci émission bi. bon li ma doon bëgg a wax daal mooy daal élection yi ñu jëm nii mooy élection législative yi bëgg a pousse xaw ma lan mooy intention gouvernement bi. mais Macky Sall may ñu ko wax mooy man mii di wax ak moom ànduma ak moom bari ñu def bokkuma ak nag ñi nga xam tamit dañuy yëg ci rajo di saaga ak xaste sama xalaat rek laa fi indi di ko wax am na loo xam ne am na fi yàggut nit ñi gën nañ ci mbedd mi ak yu di métti nit ñi nag bari na du kesoo du problème kese dañoo xiif wala dañoo mar mais lu bari loo xam ne ci injustice am na fi te gars yi yaakaaruñu leen du ay élection syndicat président Macky nag li mu war a mën a def mooy war na permettre ñëpp ñu mën a voter légalement waaye bëgg a woote fa mu yomb la lool bañ a nekk ci yow fitna
di fi jotoon a amit bañ fi amit nga bëgg a voté fii ñaan la fay na jëm ak mënoo voté yooyu yëpp dafa bokk tey jii ci cri de cœur Sénégal yi nga xam ne récemment événement yi wane na ko dégg naa nag ñenn ñi naan du déglu kenn nag yu ne gëwuma ko xaj na daawul déglu wala message daawul jàll mais fekkee ni daawul déglu it na ko bàyyi teg ko ci suuf te déglu kilifa yi te déglu Sénégal ndax nguur lu muy yàgg dara jeex na rafetal demam rafetal tooginam te bañ a déglu parce que mun fi toogaat beneen mandat ci sama yaakaar ci ni ma gisee Sénégal yi te duñ ko bàyyee na rafetal lépp woote élection ni ñu woote ginnaaw loolu it ci mbas mi ma bëgg a wax mooy na Sénégal yi jël seen matuwaay donte contrepoids am na fi bañ teggi lépp. jërëjëf Fodé ca Sangalkam ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98. Birama. waaw. nuyu naa la nuyu sa équipe technique. ñoo ngi lay fay. baaluwaat ñëpp àq tey baal ñëpp àq di nuyu honorable député Adjaratou Soda Dieng sa Touba Darou Khoudoss. Birama. waaw. man de bu ma doon président fi ñu toll nag mu war na jël ay responsabilités parce que su fekkee waxtaan dafa am ci ñu war a seq élection yi mu am absence de consensus jubóowul nag fi ñu toll su ma doon moom mooy jël ay responsabilités pour ñu organiser ay élection parce que suñ ko deful aussi mu am troisième report bu boobaa dana doon tache noire ci gestion bu boobaa dañ naan ci nguuru Macky Sall rek lan reporté ñetti yoon ay élection te loolu nag du lu baax kon na jël ay responsabilités ñu jéem a organiser ay élection pour dem suñ ko deful ñu jëm ay 2021 dem début 2022 kon fii ba 2024 ci élection rek la ñuy def te rek bii bu boobaa du nekk ci stabilité déjà ñu ngi ci Covid bi économie yi xaw na dégg nga maam doy waar trop ñu bëgg a jëmaat ay 3 mois d' élection loolu dana am lu bëri lu muy yàq ci dëkk bi li mu ciy defar lu néew lay daal di doon kon ñi ngi waxtaan jubóowun président na jël ay responsabilités na nga jël sa ay responsabilités organiser am nga ci droit bu gaa yi waxtaanee jubóowu en tant que président de la République nga fixé daf na per jour danañ war a def ay élection mais boo ko reporté une troisième fois dama lay xamal leen de bu boobaa aussi nguuru Macky Sall rek ngay dégg ne élection locale reporté nañ ko fi 3 fois et ça sera une tâche noire sur la gestion sur ta gestion kooku dama bëgg nga bàyyi ci xel jërëjëf Birama. jërëjëf El Hadj Boy Diaw ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98. biti réew 33 841 22 33 mbas mi la ñuy waxtaane ak itam. allo local yi ñuy waaj a toxal asalaamaaleykum. maaleykum salaam. Ajaratu. Alaaji Birama Ndiaye maa ngi lay nuyu di la ziar di nuyu waa Sud FM yëpp. ñëpp a ngi lay fay. di nuyu sama càmmiñ loolu génn Alaaji Boy Diaw ak Alaaji Sassi Mbuub ca Xombal. ak xaatu ba sama doom di góor dooju. maa ngi leen di nuyu di leen ziare Birama. waaw man de loolu Boy Diaw wax ànd naa ci. man daal bu ma sañoon élection yi ci 2021 bii lañ koy tëgg. bu gañee xam ne yaa gañe. parce que am na ci maire yoo xam ne moom tëgg ko 2021 tëgg ko 2022 ca yam moom. am na ci ñoo xam ne moom seenu askan dootul ñu leen fala ndax liggéeyum dara ci seeni maire ndax maire bu nu ko aw askanam falee woteel ko budget war naa mën a joxoon ci dëkk ba ne lii mën naa ko ci def mais am na maire yoo xam ne defuñu ci seeni dëkk dara Birama te loolu moom du lu ma rafetlu mbas mi nag mi ngi fi ne gàññ mbas mi moom xaaju fee jóge mi ngi fi ba léegi xaaju kër dem kon nit ñi nañ jël seen mesure ay liggéey bi moom bàyyi nit ñi ñu liggéey moom lu ma jekk lu ma mas a ñaan la beneen bi ci des man du ma yàpp du ma jën ndax yàpp dañ koy togg jën dañ koy togg waaye 2000 bukki laa de képp koo xam ne seex nga ma dooma yàppi maatane gumba mbaam nag la jëlu law be du saf du supité boo yeewu fay róor man du ma ne jigéen bokkuma ci jigéen ñi naan bu ma doon góor a waaw nit ñëpp am tuubaay gi am naa ko fi sama kaat war na di dawal sama oto yor sama place yi liggéey di daan sama doole sama kenn ku ne état bi mooy mu crédit kenn ku nekk kenn maa may crédit man damay bañ ba keroog may tàggoo suuf nanu bàyyi ab xaste ak dal ci kaw nit ku dugg wax sa xalaat yow nag maa ngi rafetlu sa liggéey lool yàlla na la yàlla jàppale. jërëjëf Ndiaye nekkal ci jàmm. jërëjëf Ajaratu Soda Dieng ci moom la ñu yëkkatee jotaayu xibaar yi sant leen gërëm bu baax Alassane Wade mi féete woon ci xarala gi ci kanam tuuti bu 22h jotee soxna Marie Rosalie Ndiaye ñoo ngi yéen ci xibaar yi ci yaatal ci français lay doon ñu leen ñaanal panaanub jàmm